assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. tey suñu waxtaan dafay jëm ci ndawi réew mi. ndawi réew mi suñuy doom lañu, suñuy jarbaat lañu, ci gàttal sunu njaboot lañu nun ñépp. te nit bu fekkee ne dafay nekk ci mbir nga yaakaar ne yoon wam ca jaar du woowa, danga koy laaye biir ndax mu génn ca loola. soo ko xasee ba laaye biir nag wàcc nga. mooy seet léegi moom, mooy tànn léegi moom li mu gëm, li mu xalaat, ni muy doxale ak yow li nga ko wax lu ko ci gënal mu def. su boobaa nag moom rek la engagé responsabilité am. su ngeen gisee ñu koy waxtaane nag mooy danga naan ci sa xel léeg-léeg, est-ce que ndaw yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mii ñoom situation bi ñuy dund metti na leen? est-ce que ñoom situation bi seen wayjur yi nekk metti na leen? xëy na ñàkk fekke lu tàmbalee ci fanweer jëm juróom fukki at loola lañu fekkewul, waaye loo néew néew ay at soo dundee fanweeri at xam ne réew mi ci diggante fukki at yi jiitu fanweeri at ya ñaar fukk topp ca fekk la booba ngay xale donte xam nga ne réew mi dafa nërmeelu. maanaam nërmeelu buñ ko waxee mooy jël boo xam ne bii lépp laal suuf te jaaragul yoonu jóg. nga xam ni coono bi ñu nekk dafa dem ba mujj seen xel yi dafa mel na liggéeyatul. ndax xam nga bi ci gën a simple ci exemple nga mën ko jël, xale boo xam ni bii da ngay juddoo ndoog nit ci biir quartier, màgg ndoog moom, yaroo ndoog moom, yàlla dogal nga jëm ne mu jëm na le. ñu toog ba yàgg ñu jékki-jékki ñu dégg ñu ne mi ngi ci nguur. ñu jékki-jékki mu ñëw indi ay millions, indi ay milliards di la ko xëpp. nga topp di daw ci ginnaawam kooku nga xam ne yow sa nawle la ci lépp. ci réew moo xam ni mii bu nit doon jël salaire am di ko denc, lekku ci naanu ci mayew ci, dana ci yéex a am millions yu muy dajale ba dikk di la ko xëpp. sa xel du liggéey. nga topp ci moom di daw mu mel na yàlla mu ànd aki malaakaam subhanahu wa taala. buy taw nga topp ci ginnaaw mu nga ca biir otoom. buy naaj, buy ngelaw, buy fënd mi ngi ci biir otoom. nga topp ci ginnaawam di daw, yoreel ko ay pancarte wala nga taal sa moto topp ci ginnaawam di daw, wala nga ñëw buntu këram di rang, wala ngay buuxante ay garde corps am di la conco ak di la dóori kurpeñ. nga xam ni yow kon li ngay dund xamuloo ko sax. léeg-léeg mu ñëw fa may la simb, wala mu may la sabar, wala mu may la match de foot, wala ñu may la benn làmb organiser leen ko, ngeen tudde leen ko, ñu indi leen 100 000 200 000 ngeen séddoo ko, taxaw ca bërëb ba di ko gërëm, di ko tagg, di ko woy ci alal joo xam ne ji boo ko toppoon ba ca cëppeelu ga mën naa am yow sa alal lañu jël di la ko delloowaat. loolu mu jël di la ko jox
li mu mënoon a saafara ci biir dëkk ba nga yendu di fa fanaan kenn xamul nu mu toll. lu mu gàtt-gàtt bu ñëwee xëpp la 10 millions poste de santé wala centre de santé bi ci sa wet ñu ngay jooy matériel wala ñu ngi jooy ci personnel ku leen fa liggéeyal te loola mënoon a doon salaire ci ñoom diirub lu mu gàtt-gàtt juróom-ñaari weer ñu mën leen a liggéeyal. situation yi ngeen di dund yéen waxuma sax état liggéeyal la moom mi nga xam ne moom la lépp loxoom ci nekk ci loxoom, waaye ñii nga xam ne ñoom ngeen topp seen ginnaaw di daw ñu waroon a mën ñoom alal ji ñu yor néew na bari na bu fekkee ne sax donte dañu ne cosaanu alal ba moom jaarul yoon, waaye sax ñu financer leen ay projet ci biir dëkk bi ngeen dëkk, ngeen génn ci chômage bi. bu dee ouvrier la day ëw wala muy ñaw wala mu yor menuisier métallique wala nga seet financement boo xam ne bii tey boo ko joxoon lu mu gàtt-gàtt mu mën ci génn. ñu seet yan xalaat la ñuy def pour métier mi nga xam ni moo fi nekk, métier yooyu ñu indi leen jumtuwaay yu gën a xarala yu gën a moderne nga xam ni am ci benn conteneur def ci matériel bu mel noonu indil leen ko fii muy matériel de qualité, wuude ya gis ci seen bopp, menuisier ya gis ci seen bopp, menuisier métallique ya gis ci seen bopp, tôlier ya gis ci seen bopp, muy matériel boo xam ni day gën a yombal seen liggéey waaye da koy gën a barkeel ci wàllu koom. ñu war a taxaw itam ci tey état bu fekkoon ne artisan yi dañ ko ñor, ndaw yi ay ndaw rekk ci ne nag, ouvrier yi ñor ko ay ndaw dong ci nekk, ñu protéger métier yi waaye métier yooyu yëpp fi mu ne tey jii dee nañu te lu leen rey concurrence boo xam ne bii matériel ba ñuy concurrencer léeg-léeg bi ñuy liggéeyee ko gën. dallu ngaay yi ñuy sikk nu mu mën a mel tane dallu chinois, dallu ngaay lu mu tuuti tane dallu chinois. te boo fa demoon tey jii li may wax ñi yor oto di dem di ñëw ba ci dëkk boobu nañu fa wàcc dugg ci boutique yooyu nga xam ne ñoom ñoo longé tali bi, sa gémmiñ dana dem, sa loxo dana dem sa gémmiñ ci rafetaayub liggéey ak wóorug liggéey goo xam ne gi danga naan ñii lan la état di xaar ci jàppale leen. dem leen nag ci centre artisanaux yi nga xam ne ñoo nekk ci biir région yi moom dem leen fa. bu njëkk tourisme laan daan dimbalees lëf, touristes yi dematuñ fa. centre artisanaux yooyu Soumbédioune déggoon ngeen ko, centre artisanal de Thiès déggoon ngeen leen muy dox nga xam ni booba temps métier yi deewaguñu. léegi ndaw ñëpp ñu ngi ci chômage bi, métier yoo xam ne mënulaa assurer loolu lekk ci bëccëg mënu ko, ba nga cay dences la faf. chômage boobu lan la jur? délinquance, ndax ponkalu magum jëm moo xam ne mi ngi ki soxla te fajuwul te gisul fenn fu mu ko fajee, amu ci pexe. délinquance bi lii képp nag moo nekk ca ginnaaw, du leneen. moo ci nekk, kenn layilu ko noonu nag, waaye looloo nekk ci réew fu mu toll. délinquance daf fay gën a bari. lii lépp di leen dal, xalaatu leen koo dindi, xalaatu leen du ngeen seet koo xam ne kii bu dikkee ànd ak yéen ci xalaat yooyu ngeen topp ci bés bu ngeen xëyee suba ñu jox leen juróom-ñaar téeméer junni ngeen di daw guddi ak bëccëg di topp nit ñoo xam ne ñoom jagal nañu seeni mbir, jagal seeni mbiri njaboot, ba jagalaale seeni mbiri jege ñaale. mbokk yi
feebar dana àgg foo xam ne fii wala iyaazu billah dootoo ko faji caaxaan. lu mel na jabet am na fu mu lay àgg foo xam ne fii buñ la naan daggal sa tànk bii bëgg la moo tax ñu la koy wax. su ko defee nag da ngeen dégg lu ne ay politiciens ñu tekkiwul dara mësu ñoo amal réew mi njëriñ bu ñu xëyee suba ba ngoon ci seen yittey bopp la ñuy nekk bu ñu leen soxlaa dikk takk leen charrette. ak ñeneen ñoo xam ne ñii ñoom ci seen wet la ñu waroon a nekk di leen dëfal ñi leen di tudde ay religieux. taxaw ak yéen naan leen bu leen taal réew mi bu leen sacrifier seen bopp bu leen rey seen bopp. mbedd mi bu leen fa taal ay pono ma ni su état taxawee jàmmaarloog yow yor ay char de combat ci ay nit ordinaire normal yor ay oto yoo xam ne nee ñu ndox mu tàng ca nekk yor ay liif yoo xam ne courant la def ci lan dangaa laaj sa droit ñu ne la doo ko fi amee ñu ne la léegi yow kon dellul sa kër nga bank sa loxo bul taal pono. nañ waxtaan réew mi weesu na waxtaan réew mi bañ ko waree waxtaane ci waxtaan bu maandu boo xam ne bii kenn ku ci ne da ngay wax sa moroom dëgg ci les yeux dans les yeux loolu weesu nañ ko. yéen ndaw ñi ay nagi sarax dong ngeen ay nagi sarax ngeen kon ku leen naan bu leen sacrifier seen bopp da leen di nax. gisu leen fi kenn ku jënd aw nagam parce que yéene dëje bés jot mu bàyyi nag wa mu dem amul. yéen sacrifier nañ leen bu yàgg kon tëdd leen dee wala ngeen xatraayu wax ji jeex. réew mii fi mu toll képp koo fi dégg muy wax waxu jàmm dafa nekk ci jàmm. koo fi dégg moo wax da jàmm dafa nekk ci jàmm nekk ci donkaasi gi bañ ko yàqal. déglu leen bu baax li ma leen wax koo fi dégg ci réew mi mu naan nañ wax jàmm nañ def jàmm bu ñu taal réew mi moom dafa ne ci donkaasi gi di nguuru wala muy seddu ca nguur ga. waaye baadoola bii nga xam ni soo xëyee suba gis sa ndey ak sa baay di dukki di dëbbal subaak ngoon guddeeg bëccëg seen kër ndékki amu fa reer amu fa añ moom la ñuy lijjanti. bu añ ba sottee est-ce que mat na ko su ko matul ngeen lijjanti ji sandwich wala fonde wala ndambe. ka ca tane néew na bari na mooy kiy gobar jaasi mooy togg añ tibb cëb reer fa la ñépp toll fiñ toll. li may wax lu mu gàtt amul ñàkkul kër gu am ku fay tukki. laaj leen dañ leen wax lan mooy différence diggante réewi tubaab ya ak lii ñu nekke ñun. yoon a fay dox njuba fay dox maandoo fay dox yiwa fay dox xaya fay dox civilisé fay dox respectante moo fay dox moo tax lu bare yomb leen. ñuy sàmmante seeni àq kenn ku ci nekk loo yellool ñu jox la ko te ña ñu jox seen alal di leen ko sàmmloo duñu ko jalgati duñu ko ruur looloo fa nekk. moo tax boo tukkiwul dem dellu si lu mu gàtt da nga xam ne doo mën a xam li xew fii ni mu mettee. faaw nga tukki soo tukkee dem dellu si ci ngay xam fii ni mu mettee. mbokk yi réew mi ku ko xam fi mu jóge xam fi mu jaar xam fi mu tollu tey danga naan képp ku mësa yëlif réew mi Sénégalais yi dañoo waroon a ànd porter la plainte. ñi ci dund ak ñiy dee nag laa wax. porter la plainte devant Dieu et devant les hommes. ndax li nga xam ne moo fi nekk ci ay ressources li fi nekk ci ay xéewal ba ci xaalis laa wax ñuy fay lempo yu mat sëkk
ñoom ñuy exonérer seeni bopp ci impôt te Senghor ba fii ñu toll booba Senghor mi ngi benn million la mu yoroon, benn million bi fi Senghor di jóge yaakaar naa ne Sénégal matuñu juróomi million yu nit bi ñuy indépendant 1,5 million habitants fi ne woon. kon kooku lan la jéem te booba jamono réew mi xaalis baa ngi fi te dox te am valeur, ñuy fay lempo ju mat, muy demit di leb ak di lijjanti waaye dara tus. ñi topp ci ginnaawam kazalika. ay tëli nag ku yaakaar ni mën naa feesal sa biir da ngay nax sa bopp. projet boo koy def dëgg la yoon woo jaar ca la, waaye kooku su fekkee ne da nga koy budgétiser lu jiitu. li may wax nag ñi xam-xam boobu xam nañ li may wax. sinon da ngay dikk def projet bi mu am lu mu jur nga tàmbali di dabbal au moins yoon woo mën a jaar pour mën a fexe ba produit boobu dem. waaye industrie boo xam ne bii dañ ko rey. li woon usine ci Sénégal kenn xamul nu mu toll. ku ko tàppe ci internet gis ko yépp tëj na. kon xoofu xalaatuñu ñu naan modernisation de l'industrie. agriculture mbay ba tey ñu ngi ci daba ak gopp ak roq xawma lan ak kajandu lañ koy wax. ba tey fii ñu toll ay nit a ngi koy yor di ko bayee ci Sénégal. ñoo ëpp sax boo jëloon téeméer li may wax xawma cee bugguma cee juum wóor na ma ne juróom-ñaar fukk bi moom mbaam ak fas la ñuy jël di takk ci machine. ay tabax ay teer ak ay autoroute ak loolu lépp li muy baax soo investiroon dans l'industrie loolaa war a topp ginnaaw ba. te jaadu na nag mbokk yi yaakaar naa ne ku fi mu ñëwati danga ci bàyyi xel. moomeel gi suñu alal ji renationaliser lañ koy wax. ñu delloo ko ci loxoy réew mi ak loxoy doomi réew mi. am fulla ak fayda ak mat gu toll nag ña ñu ko jox ñu doxal ko normal, suñu mënul ñu nangu jox keneen. bu ñu yàqee ñu teg leen li ci war. bu ko defee mbokk yi ñu yemale kàddu gi fii ba beneen. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.